asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw macha allah macha allah macha allah waaw kon dafa am ñett yoo xam ni dafa am solo nit ràññee ko te dafa nekk ci doomu aadama bi muy jëmm ji ak ruu bi ak xel mi kon nga gis ne jëmm ji rek boo xoolee la ñuy gis waaye yi ci des yëpp dafay manifesté wu ruu bi dafay manifesté wu ci say jëf xel mi aussi dafay manifesté wu ci say jëf ak ci say xalaat te lu ci nekk nit ki war na koo dundal waaye lu ci nekk nit ki war na koo sellal sa ruux li koy dundal mooy zikr tudd yàlla jàng alxuraan ci zikr la julli ci yonent bi ci zikr la bu ko defee xalam aussi ci kéemaanu yàlla yi ci zikr la kon nga gis ne yii yëpp dafay dundal ruux waaye lu ci nekk nag dafa war a am dund bu sell du dëgg kon xeetu zikr yi ngay zikr yooyu yëpp dafa war a doon zikr yoo xam ni zikr yu mucc ayib la leneen bañ cee macha allah rax lu dul yàlla donc yàlla da nga koy wéetal da nga koy sellal ci boo koy jaamu bu ko defee ruux noonu moo ko noonu lay dunde xel li koy dundal mooy di sàkku xam-xam foo toll waaye xam-xam ba ngay sàkku it dafa war a doon xam-xam boo xam ni dalay yóbbu ci lu baax dafay jëriñ nit ñi muy xam-xam bu sell di am des pensées positives di liir di yokk sa xam-xam di jàng loolu mooy dundal xel jëmm nag boo xoolee la koy dundal mooy lekk ak naan mooy dundal jëmm waaye lekk ak naan nga it boo bëggee jëmm ji wér lekk ak naan bi dafay sell te da ngay xam naka ngay lekkee ak naka ngay naane kon yi dafay am solo nit ki teel koo ràññee bu ko defee lépp lu mu ciy def rek mu xam ne lii muy def am na fu muy jëm ci moom am na fu mu koy jariñ voilà bu ko defee nit ki nga xam ne nag maanaam dafa toll rek ci état bu bàyyi ma kooku jëmmam rek lay dundal jëmmam rek la xam jëmmam rek lay xalaat et boo xoolee jëmm ji durée de vie am dafa gàtt du dëgg jëmm ji boo faatoo rek jëmm ji moom daanaka day dem ci suuf dañ koy delloowaat ci suuf sey na jeex na waaye ruu gi nag moom daf fiy des toujours ruu moom du dee boo xoolee nag bu fekkee kon sa ruu sellaloon nga ko moom mooy nit ki ëllëg ak si biir bu ruu gi tàggoog jëmmam ruu bu sell bi nag moom mooy dem ca àjjana yu kawe ya waaye nag ruu gi nga xam ne dañ ko tilimaloon ruu gi nga xam ne dundaluñ ko woon ruu googu faw yàlla laabal ko waaw ruu googu dafay nekk ci souffrance donc bu ko defee ci ngay xam ni kon jaamu yàlla am na solo sàkku xam-xamit gis nga ni mu amee solo kon yi tey boo leen doon maanaam xool bi ci ëpp solo da ngay jël ne ruu moo féete ci kaw lépp du dëgg bi ci topp mooy xel mi kon nga gis ne xel mu sell xel mu laab nit bu fekkee dafa feebaru xel kooku da ngay xam ne kon xelam moo feebar donc lu ci nekk dina feebar jëmm dina feebar ruu dina feebar xel dina feebar jëmm ni muy feebare mooy sibiru mooy cancer mooy tuberculose yooyu ay feebaru jëmm la jëmm jaa feebar xel ni muy feebare mooy pessimisme mooy ñaaw njort mooy tàggoog sa xel maanaam li ñuy wax ak ndof ak yooyu ruu nag na muy feebare feebaru ruux da ngay gis ne nit ki bu sa ruux feebare maanaam sa jikko ci lay feeñ maanaam da ngay am ay rëy da ngay soxor da ngay fiir da ngay siis donc yooyu yëpp mooy feebaru ruux donc lii lu ci nekk nag nit ki daf ko war a xam ràññee ko te nag teel koo ràññee dafa am solo boo ko teel a ràññee dina tax yow nga xam ci maanaam naka ngay dundin bu sell ci sa àdduna waa kay kon fa tabarakallahu dars baa ngoog ci daara Nasrullahi
alors tey ci alxames ji 7 mai 2020 kon macha allah tontu yi ci xale yi tontu yu am solo la tontu yu mucc ayib kon fa tabarakallahu ñu ngi ñaan yal na leen yàlla dolli barkeel di leen ñaanal koorub jàmm ak salaam.